bismillahi rahmaani rahim barkeb borom Tuuba barkeb nuur dayn fi xidmatil ami anil aarini barkeb Tuuba dëkk bu tedd bi Tuuba xarasahallahu taala min kulli makrin maxuufin loolu nag nit ñi waroon nañ cee bàyyi xel di ko waxtaane moom rek ngay dégg ci àdduna bi ñu dàkkantalee ko loolu ndax kat Tuuba mooy garab gi nga xamante ni mooy keral mboolem bunti àjjana yi ak di leen meññatal sunu borom wax ni allazina amanu wa amilu saalihaat Tuuba lahum husnu maabin sëñ Tuuba ñoo sant dëkk bi tuddee ko Tuuba wax ni wajal bi jaay maanaam mislisma waaw na nga ko def mu mel ni turandoom ba kon maanaam ku xamul dëgg-dëgg àjjana rek àjjana ku xamul dëgg-dëgg àjjana mënoo xam tolluwaayu dëkk bi waaw xanaa nit di wax rek ak a xalaat ak di njort waaye dëgg-dëgg gi moom ku xamul dëgg-dëgg Tuuba la fa nekk xamoo dëkk bi li fi nekk waaw te li nga xew àjjana muy lekk naan bànneexu ci ay teraanga yoo xamante ni lu gën a ñëw gën a neex gën a ëpp njariñ ba faw te du am fu mu yem waaw loo fa gis lu la naqari doo ko fa dégg loolu mooy Tuuba waaye suñu taal wax ni Tuuba googu na mel ni Tuuba gii na mel ni Tuuba googu te moom waxoon na lépp lu mu wax sama borom ni ma ko waxee la ko defee kon nag dëkk bi mi ngi nii lii nag moo fi xew ay ngont Tuuba arxuraan xasida dégg ngeen ko noonu si karu Baay Faal wala zikrullahi akbaru kon nag maanaam li sëñ waxoon ni lij max jamia ma tafara xalada minal xatti sama borom dafa nag ma dajal li tasaare woon yëpp ci gaa yu baax yi sama mbind yi waaw wala ab jàmmale di tafaraxaa minal xiyaar yi lépp loo xamante ni gaa yu baax yoroon nañ ko di ko yoree di dem ak moom par laaj ci laaj sëñ bi da koo jël dajale ko moom téye ko ci loxoom moo tax mu mun a wax ni zimaamul wara asri la dallaay fii yaddi lépp lu baax ni sëñ Tuuba lépp lu baax ni ci biir sëñ Tuuba ba tax na moom daal lii lépp rek sante ko lii lépp sante ko soxna su gaa dox na ñaan gi ngeen di ñaanal njabootu sëñ Tuuba gi xam jariñu leen dara ndax ñoom li ñu am nañ ko ba noppi yéen dong lay jariñ ndax mi ngi mel ni loo jël rek sànni ko ci tabax bi bu dellu soo sa kaw lay dellu si waat rek ni mu gën a amee doole rek noonu lay gën a dellu soo sa kaw kon nag digal gii ma leen di digal ngeen ñaanal doomi Sëriñ Tuuba yi seen njëriñ dong la te Sëriñ Tuuba waxoon na ci masaay ko ci naan ni ñaan day jëriñ ku faatu di jëriñ ku dund waaye day yokk ay yool kon yii ñuy def lépp ci loolu dugg waaye nag nañ xam ni sant sëñ Tuuba lañ ci jiital kuñ koy jagaleel dëkk ko jagaleel ngont mi sëñ saa lañ ko jagaleel muy 313 Nour Daarayni waaye sant sëñ Tuuba lañ ci jublu ndax sant sëñ Tuuba moo ñu war àdduna ak alaaxira waaye nag sant sëñ bi boo koy sant da nga koy sant ci li nga xamante ni moom la gënoon bëgg di ko defal boppam muy alxuraan ak xasida yi dolle ko ci sikkur laay gi nga xamante ni sëñ Muntaxa ñëw na feddale ko yàlla na fi yàgg loolu te wér kon mbokk mi yow mi nga xam ne yaa ngi gis vidéo bi yaa ngi jàkkaarloo jëmm yu tëdd yaa ngi jàkkaarloo jëmm yu barkeel yoo xamante ni maanaam Nuuru Daarayni la ñuy jàng muy xasida nga xamante ni dañ faa doon wax naan bu ngeen déggee man sama xasida gi rek moo tax may wax ñëpp dañ koo fonk di ko wagar di ko jox cër waaw moom Nuuru Daarayni fii xidmatil haami anil aarini njaboot gu tedd gii jullit yu tedd yi murit yu saadix yi di ko taxawu ci ñaareelu dimanche weer wu jot ànd ko Baye Nuuru ak waa Ahlu Xasida yëpp gis ngeen ko nee ko gisee nii sëñ Mame Mbaye Badiane xalifa sëñ Maxet Badiane sëriñ Abdou Cissé mooy bu naafeex sëriñ Cheikh Sène Nuuru Daarayni sëriñ Basiru borom téere yi waaye sëriñ Omar Ndiaye mbokki taalibe bi yëpp rek bàyyiwuñ kenn sëñ Cissé ñëpp waaw suñu saar bu baax suñu doon sëriñ Daam say Pastef moom sëñ Abdou Khadir saar Baye Moustapha Dieng sëriñ daara
Baye Moustapha Dieng Daaru Xuddos Baye Moustapha Dieng Daaru Naim waaye di siyaare mbokki taal bi yëpp mbokk yi daal lu mën a xew mooy Touba fi la bët yem ci lu baax sëriñ bi nag fonkul na ko te koy fonkale te di ko fonk tey ñaan ñu dimbali ko ci maanaam lu méngoowul ak Touba sëñ bi nee na ñu dimbali ko ci sëñ Touba bëgg ko ci te defu ko fi jaamu yàlla képp moo taxoon mu sàkk ko woote fi pour ñëw fi ñu wéttali ko ci jaamu yàlla waaye mel na nag sëñ bi bëgg fi lu dul loolu yàlla na fi dañ ba set fi wecc mbokki taalibe bi jotaay bu tedd bi ñu koy bëgg a ànd ak mbokki taalibe yëpp ci koor gi muy ñaareelu dimanche weeru koor ñu koy def Nour Daayni mu dëppook weeru koor bi nag 1447 tey jii di dimanche incha allah rabbi fii ci urum bi dëkk bu tedd bi Touba xar sallallahu taala min kulli makan waaye ci bërëb sëñ saay bu tedd bi borom jamono waaye ci jotaay yu tedd yi kilifa yu tedd yu baax yi nga xamante ni di leen xool di bëgg ci ñoom rek doy na sëkk jaamu yàlla ñaan suñu borom lafal cat lafal ñu cet fas yéene aaje barke bam ta ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu siyaare baax seen njaga mbeng si kur la gis ngeen ko soxna yaa ngi nee ca waañoo yu toppatoo ndogu yi yu jëm ci mbokki taalibe yi kon nag ñu ngi woo ñëpp ci njàng mi waaye ñu ngi woo ñëpp ci teraanga yi ndax njàng mi at mu jot day neex bis bu jot day neex waaye koor lay gën a neexati ndax koor moom ku ne xam na ni dañuy yokk bonus bi koor moom baar bi day yëkkati ko moom ci mboolem lu baax lépp moo tax ñuy yokk teraanga yi ak xéewal yi yëpp rek ñu ñaan suñu ma fañ tawfeex yàgg koo ànd ak suñu kilifa yi te yàgg koo def te lii ñu koy def jëmale ko suñu Saay Mbàkke yàlla na ko soxla te nangu ko te mu amal ko njëriñ te amal njëriñ barke borom ta xase yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu